tàndarma ak ay njëriñam njëriñ yi nga xam ne suñu borom def na ko ci tàndarma. asalaamaaleykum wa rahmatullah. seen mbokk la Seexuna ñu ngi fii ci cabinet médical waa Sëñ Basiru. mbokk yi tey dañuy ñëw yéen ci tàndarma njëriñ yi nga xamante mu ngi ci ñun nag ñëpp suñu waa dëkk waa réew mi tàndarma moom jàpp nañ ne moom koor rek moo ko tax a jóg. am na solo ndax lu am barke la tey lu bari njëriñ la waaye doomu aadama mën na koo defub dundam ndax li gën ëpp ci gën ci li ñuy dund ci la bokk. ndax bari na lool moom tàndarma ay ferñeent yoo xam ne suñu borom def na ko ci. xam naa du ñàkk am na yoo xam ne des na la koy tuddal. am solo gi nga xam ne tàndarma am na ko solo rawatina nag ci jamonoy koor dañ ko waxee léegi ndax koor moom nit ñëpp xam nañ ne daanaka ñëpp nañu fonk tàndarma ci jamonoy koor bokk na ci nag yi gën a matale ci wàllu dund niñ ko waxee léegi ci ni ñuy dunde moom tàndarma ndax bari gi nga xam ne bari na ko ay ferñeent lool sax rawatina ñeenti xeeti ferñeent yii nga xam ne seeni njëriñ foo ko takk rek weesu na ko. ñeent yooyu bokk na ci phosphore moom tàndarma daf ko bari la lool. bii di calcium ba tey it moom tàndarma du ko bari la. ba tey it bii ci vitamine A ak vitamine B moom it tàndarma macha allah bari la na ko lool. te yii rek ay mbir la yoo xam ne solo gi mu am ci doomu aadama ci dundiinam foo ko takk rek jéggi na ko. waaye tàndarma yëmu ci ñeent yooyu dong ndax tàndarma am na fer am na it ba tey magnésium ba tey it am na cuivre ba tey it moom tàndarma am na zinc kon ba tey it manganèse it moom tàndarma amee na ko. kon tàndarma mbokk yi du lu ñu war a desal ginnaaw dañuy wax ne ki nga xamante ni mën na ko ba du set mu lekk ci juróomi doom wala juróomi benn doom xeeti biir yu metti yooyu yëpp mu suñu borom dana ko fekkal ba du ko gaar. waaw waaye nag nit ki ni mu koy jëfandikoo bokk na ci li ci gën mooy boo ko dee lekk nga di ko jaxase ndax xam nga tàndarma mën nañ ne ci ñun fii ñu xam ci Sénégal rek dañ fi gis ñeenti xeeti tàndarma yoo xam ne bokkuñu. kon mën nga di ko jaxase loolu lépp njëriñ yu bari rek lay waral ndax bu wow bi am na lu mu jagoo loo xam ne bu tooy bi amu ko. yu tooy it ay xeet lañ ndax tàndarma bi ñoree Maroc ak bi ñoree Arabie Saoudite ak bi ñoree Turquie ku ne xam ne ne bokkuñ ndax suuf yi benn bu ci nekk day am ak coppiku ci moom ak bi ñoree Sénégal it am na wuute benn bu nekk ak fa mu ñoree. loolu mooy waral jaxase gi di doon li ëpp njëriñ ci yow mi nga xam ne nga koy jëfandikoo. waaw ba tey moom tàndarma moomu am na ay xeeti ferñeent yoo xam ne bu ko nit ki dee jëfandikoo daf koy aar ci wàllu jafe-jafe ci wàllu xol tawati xol yi moom day aar xol bi ci xeeti tawat yu bari yoo xamante ni day gaar xol bu boobaa suñu borom dana ko defal tawfeex ba moom dégg rek la ci am waaye du ko gaar mukk ndax tàndarma jooju nga xam ne mu ngi koy jëfandikoo. yooyu nag ñu lim ci yii nii mu lu mel ni cancer wala tension ndax yii bokk na ci yi gën a doy waar te it nit ki bu ko déggee ko war naa fonkaat tàndarma bu baax da yokk na mu koy jëfandikoo ndax lekk ci am ci bànneex ba noppi am ci biir bu fees ba noppi am ci sa wér-gu-yaram loolu mbokk yi wax dëgg yàlla lu taw feexal loolu la. tàndarma daal ay njëriñam lu kawe la te it lu baax la te it lu nit ki war a fonk la te di ko jëfandikoo ci anam bu nekk ci jamono ju nekk waaye warul di xaar rek bañ woor ba noppi wala woor nga xam ne bu doog jotee mu lekk ci benn doom wala ñaari doom mu jeex. waaw tàndarma it ba tey ni ñu leen ko waxee ki nga xam daf koy jëfandikoo daf koy dimbale ba du gaaw a màggat daf koy dimbale ci wàllum ndox maanaam yaramam du manqué ndox ci yaramam kon lu am solo la. ba tey tàndarma cuivre boobu nga xam ne fibre bi nga xam ne moom tàndarma am na ko daf koy dimbale ba doomu aadama bi nga xam ne mu ngi koy jëfandikoo lii di seere te nga xam sonal nañu bari te feer di feebar bon boo xam ne jur yeneen di feebar moom it du ko gaar. kon mbokk yi tàndarma ay njëriñam bari na lool xam naa nag lii moo ci teewoon ci ñun ngir ñu mën koo jotal incha allahu taala karim
benn yoonee ñu ñëwaat ci wala ñu ñëw ci beneen xeetu meññeef wa adim salaataka bi salaami ala nabi fi alihi wa sahbihi ya waahidu